هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله ساروا وأصل الخواني وتزل ذكر الأغاني firi comme da nga am xam-xam rek bett nga ma de waaw ak lu tax nga tànn xasida gi parce que dama dégg ne doo taalibe Baay moo tax ma bëgg nga firi waxi Baay bon saari man waslal gawaani waatazil zikral agaani xasida la goo xamante ne Baay moo ko bind te mu bokk ci xasidaam yu njëkk ya maanaam nga may ma tuuti rek xëy na tontu bu nekk dinaa ci jiital 30 secondes yoo xamante ne dinaa ci commentaire wax dëgg nag danga maa bett mais yàlla baax na maa ngi ñaan yàlla mëdët xasida la goo xamante ne dafa bokk ci xasida Baay yu njëkk yi c'est-à-dire diggante 30 ans wala avant 30 ans ci diggante boobu la ko bind ñaareel bi mooy dañ koy tuddee saari man parce que xasida gi noonu la commencé première vers bi ci xasida gi noonu la mais amul tur bu spécifique boo xamante ne xamal nañ ko ne noonu la ko bàyyi intitulé woon léegi boo waxee saari man maanaam saarim la bu yokku nuun saarim mooy daggal wala kuppeel nangam donc bu ma ne la saari man mooy dogul ci nangam wala dogool ak nangam waslal xawaani mooy dogool ci jokkoo ak ñi nga xamante ne ni ñooy jongoma yi wala jigéen yi lépp loo xamante ne bànneex la bu aju ci wàllu jigéen uslub bi bàyyi bindee xasida gi dafa commencé ci uslubu xazal li ñuy wax ci arab xazal mooy nga bëgg a tagg nit wax màggaayam mais nga commencé ci wax taaru leneen pour jegeel nit ñi li nga xamante ne ni loolu nga bëgg a wax soit taaru jigéen wala ay bàyyi ma may wala ay fas wala yu mel noonu pour enfin terminer ci ki nga xamante ne moom moo la tax a jóg donc saari man waslal xawaani dogul ci lu aju ci jéebéer yi ci wala ci jongoma yi ak mbooleem jigéen yu rafet yi waatazil zikral agaani na nga beru walis wala na nga dëddu zikral agaani lépp loo xamante ne ni mooy place yu ñuy tuddee ay wëy wala loo xamante ne ni ay taaxuraan la maanaam lim la bëgg a wax ci vers bi mooy bul bàyyi xel ci kiiraayu taaru àdduna yi bul bàyyi xel itam ci coow li nga xamante ne àdduna mën na koo teg ci sa kaw ba mu ëlëm la nga baal ma tuuti am na benn firi buñ ko mën a firi ci zahir am na benn firi buñ ko mën a firi ci li gën a ci loolu firi biñ ko mën a firi ci zahir mooy àdduna lu mu bari ay nax-nax ak ay problème Cheikh Ahmed lu mu bari ay noon wala ay soppe yuy wax ci moom chaque jour nga toog nit ñi di la kaa di la defal ay 72 heures maanaam loolu warta nekk obstacle pour yow ay brique la yoo xamante ne waroo ko tabaxee mur mais danga ko war a tabaxee pont jaar ci jàll ñaareel bi tamit tagg yi nga xamante ne nit ñi mën nañ la koo tagg ci ay ngëneel bu mu la omnibulé ba def ci yow paresse ba nga jàpp ne yegg nga jot nga sa jotuwaay yépp non dafa war a nekk encouragement yoo xamante ne chaque jour daf laa war a gën a yokk himma nga jëm ci lu kawe loolu pour zahir bi sama firi la nag mën naa am firi bi daa la mais man maa ko ci déggee ñaareel bi mooy bàyyi li mu bëgg a wax mooy alxawaani wala axaani maanaam jigéen ñi ak wëy yi lépp ay forme kiiraay la yoo xamante ne mën na gaar jaam bi dox digganteem ak boromam wala dox digganteem ak taaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis bàyyi ci benn ci waxam yi def naan la fa da ankal gawaaniya magaaniya wal gawaani wa da ankal mawaida wal mabaani bàyyil li nga xamante ne nii mooy magaani yeeg gawaani yi magaani ak gawaani boo koy firi ci xaqiqa ci li bàyyi bëgg wax mooy kiiraay yi nga xamante ne moo lay mën a yiir walis nga yegg ci sa borom les obstacles yi nga xamante ne mooy dox ci ki nga xamante ne moo nekk ci cheminement spirituel pour dem ci boromam ورمي بالبيد الهشام
وصل مغتوم الدمان albiidil xisaan mooy jigéen ñu rafet ñu xees ñi ba pare itamit lépp loo xamante ne nii ay taar la bu mën a jugee parce que jigéen danañ koy melalee àdduna danañ koy melalee jigéen léeg-léeg danañ wax jigéen ju rafet jublu ci àdduna moytul jigéen ji wor la mooy moytul àdduna ji wor la léeg-léeg danañ koy misaalee noonu donc sànni leen sa ginnaaw bu leen topp bu leen bàyyi xel parce que mën nañ laa tardeel bu fekkee ci suñ jamono ji la da ngay dégg ñu naan la xale jigéen yi ku leen topp dañ lay tardeel te bëgguñ ku tardé donc naka noonu itamit booy jug dem ci yàlla wala nga jug dem ci bëgg a yegg ci pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo fay gis ci ay nëx-nëx wala taar booy mën a gis muy taaru keneen ku dul yonent bi boobaa dafay nekk comme genre jigéen boo xamante ne da nga koo topp mu tardeel la ci sa àdduna donc nang leen sànni sa ginnaaw te bu leen bàyyi xel والملاهي والمغاني من كرام أو مباني almalaahi mooy place fowukaay yi place yi nga xamante ne dañ fay dem di perte temps place yi ñuy carte place yi ñuy woyee place garan place yi lépp loo xamante ne nii ay tabax la yu ñu tabax pour fowukaay wala ay jotaayu fowukaay bul ko faale gis nga ba léegi mu ci xasal bi nga xamante ne ci la nekkoon pour dëddu loolu àdduna loolu nga xamante ne mooy obstacle yi waaye nag boo koy firi ci xëy na ci déggin bu gën a xaw a kawe tuuti almalaahi wal magaani mën nga koo déggee ci waari daat yi nit ki di am ci ay déggin wala ci ay xaatir yuy ñëw ci xelam ay inspiration te mu nekk ay inspiration satanique nga xam ne léeg-léeg seytaane mën na koo inspiré nit ki pour jay ko ba mu foog ne yegg na fenn fi te fekk yeggut fa loolu mën na yàq doxu aspirant bi nga xamante ne moom moo bëgg a dox jëm ci boromam donc yooyu yëpp bàyyi mu ne la sànni ko sa ginnaaw كل زيويك شراب وابخروها للمعاني mu ne lii nii yëpp maanaam lim la limal ci kaw noonu li ko daggee ci saari man ba ci kullezi mu ne yooyu yëpp ay sarab la sarab mooy comme booy dox ci damaa xamul baat bi ci olof exactement naka lañ koy mën a waxee jàppoon naa ko mais fàtte naa ko par exemple booy dox ci tali ngay seen benn affaire bu mel ni ndox mais boo ñëwee doo fa gis ndox doo fa gis dara alxuraan mu ngi koy junj ci benn ci aaya yi ne la am na ñoo xamante ne ni dañuy gis loo xamante ne dafay niru ndox te buñ ñëwee duñ fa fekk dara ñu fekk fa yàlla non bokkut ak niir ci kaw la mais sarab ci suuf la loolu njundux la njundux voilà donc li nga xamante ne mooy njundux loolu yëpp jàppee leen ay njundux yoo xamante ne boo fa ñëwee boo leen jàppee tamit jàpp nga ci pertement boo leen gisee ñu nekk lu am tamit gis nga loo xamante ne pertement la wabri ruuxal maani na nga sàkku li nga xamante ne mooy ruuxul maani yi c'est-à-dire en toute chose yow na nga ci ut essence bi ak sëmëm bi bu fekkee ci diine la utal la gën a baax ca diine gi la nga xamante ne mooy essence su diine te moom mooy xam yàlla ak dund yàlla dëgg-dëgg bu fekkee ci àdduna lay tamit lépp loo nekk fexeel nga exceller ci de manière significative yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne inna allaha yuhibbu li ahadikum iza amila amalan an yutqinahu donc kenn ku nekk bu nekkee ci dara na ci nekk de la manière la plus parfaite possible عينها إن حقها قيل تاليا سبع المساني aynuha in xaqu xaqin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam gis nga nee na la wabri ruuxan lil maani léegi ruuxul maani boobu moom la ñëw pour firil la mooy lan xëy na danga koy mel ni ku ko laaj xaw ma lan mooy ruuxul maani mu ne la nag ruuxul maani mooy aynuha in xaqu xaqin taaliyan sabal masaani dafa am kenn ci sufiyanke yi daf ne yaquluuna li sifha bi muy wax ci xadaraatu yàlla yi yaquluuna li sifha fa anta bi wasfiha xabirun ajal indi bi awsaafiha ilmu mu ne dañ maa wax ne décriral ma pay yàlla bi mu ne ahakay man expert laa ci am naa ci xam-xam
waaye xoolal bi mu jógee di ko décrire dafa gën a yokk nit ñi lënt parce que lan la wax safaun wala maun wa lutfun wala hawan wa nuurun wala naarun wa ruuxun wala jismu taqaddama kullal kainat xadisuha ajal wala wasfun hunaka wala rasmu donc ba mu jógee di leeral dafa gën a yokk lënt léegi bàyyi nag moom bi mu jógee di leeral dafay génnee mbir mi dina wax loo xamante ne dina diis ci sa nopp mais soo ko toppee mu leer mu ne la li ma lay wax noonu nga ut ko ci ruuxul maani yi mooy aynu haa in mooy jëmmuk haa googu nag mooy huwiyatu gi nga xamante ne la koy représenté mooy xaqiqatul muhammadiyati xaqu xaqin te moom mooy dëgg ak dëgg gi te ba pare nekk ki dëggal dëgg dana am melow yàlla léeg-léeg boo xamante ne yàllaa ko ko attribué muy raouf muy rahim te yàlla yi tamit mooy raouf mooy rahim alxuraan dafay wax ne inna allaha binnaasi la raufun rahim waaye nag ci yonent bi def ne la bil muminina raufun rahim donc gis nga ne ay meloy yàlla la yu mu ko ràngal moom jaam bi et jaam boobu noonu moom mooy ruuxul maani bi nga xamante ne moom moo nekk ci lépp luy dund moom la wax nga ut ko te nga bàyyi li nga xamante ne nii moom la tuddaloon comme ay obstacle bi sifaati zaatiha qurbatun laysa lisaani fa huwa muxtaaru baraaya qabla takwiini kiraani maanaam ki nga xamante ne mooy aynuha googu moom mooy ki nga xamante ne moo melloo melooy jëmmi yàlla ji ci dëgg-dëgg ba pare itamit mu am taxawaay woo xamante ne maanaam martaba boo xamante ne kenn ñaareelu ko ci fa huwa muxtaarul baraaya moom mooy ki ñu tànn ci mbindeef yi bu ñu waxee albaraaya wala alkainaat wala al awalim lépp benn la ay synonyme lañ mooy lépp lu dul yàlla rek dugg na ci mu ne fa huwa muxtaarul baraaya moom mooy tànnee fi yàlla gi ci mbindeef yi qabla takwinil kiyaani balaa yàlla di planifier am gi parce que mbindeef yi ñu nekk nii yàlla dafa am bëgg-bëgg pour namm pour amal leen mu amal leen léegi nag balaa am googu di am nammeel googu noonu nekkoon fa ak tajalli ba njëkkoon na am balaa am googu noonu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom la wax ne boobu la ko yàlla tànn moom la lay leeralal ci bayit bi nga jàng hadratu taaha qabla takwinil makaani barazat génn na maanaam fës na wala fëll na xadaratu taaha péyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qabla takwinil makaan yi balaa yàlla di amal place xam nga booy jàng ci science dañ lay wax ne espace ak temps ñoom ñooy composé wu pour li am mën a am maanaam ñun suñu dund gi yëpp dafa résumé wu ci ñaar yooyu espace ak temps léegi nag espace boobu ak temps boobu balaa ñuy am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na xadaraam génn na ba pare moom ngay dégg bàyyi di la ko wax ci benn ci waxam fa makaan yi fii zaman wa zaman yi fii makaan yi wax dëgg yàlla wax la joo xamante ne ku xam yàlla mën na koo firi mais ku xamul yàlla dafay jàpp ne waxu dof la goo xamante ne ay dof ñoo koy mën a dégg sama place mooy sama jamono mooy sama place donc pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fës na balaa yàlla di amal lépp loo xamante ne espace la wala temps وله عمر طويل قبل تقدير زمان إنني قبل البرايا حبه وصول الجنان وله عمر طويل moom pays yonent boobu noonu sallallahu alayhi wa sallam am na durée de vie bu yàgg maanaam temps bu gudd boo xamante ne dund na ko qabla taqdiri zamani balaa ñuy commencer di estimer temps di compter naan nombre d'années wala nombre de jours wala nombre de mois balaa ñuy commencer di estimer temps fekk na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi lu yàgg jamono jooju nag estimation amagul woon sàkkaa ñu koy estimer naan nangamu at la wala nangamu junni at la ba pare nag mu wax joo xamante ne ni wax ju xaw a mën a lëntal ki nekkul taalibeem la moom Baay mooy deuxième bayt bi nga jàng إنني قبل البرايا
حبه شغل الجنان innani naka man bàyyi qablal baraaya balaa yàlla di amal balaa baraaya yi di am dinaa leeral pourquoi ma firee ko nii balaa baraaya yi di am xubbuhu bëggeelu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam shughulul janaani moom moo nekkoon sama préoccupation wu xol bu ñu waxee aljanaanu ci arab aljanaan bi fathil jiim mooy xol bu ñu waxee aljinaanu bi kasri jiim mooy jamu aljanna ay aljanna yu bëri donc balaa yàlla di amal baraaya léegi bu fekkee da nga koo bëgg a firi إنني قبل البرايا حبه شغل الجنان balaa yàlla di amal balaa baraaya yi di am man bëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon sama soxlaay xol moo nekkoon sama préoccupation wu xol léegi nag baraaya soo koy firi bu dee da nga koy itlaax ci arab mooy balaa li fi nekk yëpp di fi nekk waaye bu fekkee da nga koy contextualiser mën nga wax ne balaa yàlla di amal ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw pour xëccoo ak man ci bëgg yonent bi wala rawanteeg man fekk raw naa leen ba pare ndax wax na beneen bayt boo xamante ne ci diiwaan bi moom mooy firi wax ji mu wax mooy damay rawante ak ñi nga xamante ne ñoo may bëgg a raw ci yonent wi te man fekk raw naa leen ba pare ci feneen mu wax ne maanaam man jot naa sama récompense ci bëgg yonent bi mooy ne raw naa ba jot sama récompense te fekk ñoom seen course bi commencé gul départ guñu donc bu fekkee da nga koy firi bu jege mooy ñi nga xamante ne baraayaay mbooloo moomu nga xamante ne ñoom ñooy nar a ñëw pour rawanteeg man ci bëgg yonent bi man raw naa leen balaa ñuy commencé seen course bi bu fekkee nag da nga koy firi ci firin bu xóot boobaa mën nga koo déggee ci walahu umrun tawilun qabla taqdiri zamani walahu googu noonu nga dugal ko ci inna nii bi nga jàpp ne daf lay waxal ci martabaay bu tuunam gi nga xamante ne ca la nekkoon falaw sawwaru nii fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi atamattau ki nga xamante ne wala ñi nga xamante ne ñooy photo di portale suñ amoon appareil bu mën a photo xaqiqa dëgg suñ ma tiiree duñu gis ku dul ki nga xamante ne moom laay bànneexoo te mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom nekkatu fa wasal abdu faanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al mustafa lil munaqili wa ma huwa illa ahmadun wa muhammadu wa ma huwa illa ma wara ala qaawil mu ne jaam bi jeex na ba dara desatu ci moom nekkul lu dul muhammad nekkul lu dul ahmad nekkul lu dul mustafa nekkul lu dul la nekk ca ginnaaw wax ya la nekk ca ginnaaw wax ya nag ku ko wax ni toj sa bopp wala sharia ray la فهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني moom yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne mbëggeelam moo nekkoon sama préoccupation wu xol moom yonentu boobu mooy sama lekk mooy sama naan moom mooy sama diine moom mooy sama xol maanaam lépp sama lépp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la wax na ko feneen ci beneen ci waxam yi muy wax naan kursi wa huwa kanzi wa amini wa amani sànq da nga laaj benn question bu am solo boo xam ne dafa mel ni bayt yi nga nekk di jàng daf koo firi mooy mbëggeelu bàyyi ci yonent bi baal ma wax la benn wax ju sew xam nga nit suy bëgg lan lay bëggee xol ñiy bëgg yonent bi yépp seen xol lañ koy bëggee mais bàyyi pour wan la moom image bi mu am ci mbëggeelam ci yonent dafa wax ne فؤادي مرهون بحب محمد فلاطف محبا سار للقلب راهنا من سما خول بي موم لا تايلé pour jël en échange bëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam sëñ Ahmed wax ji way njëkk ak way mujj kenn musu ko wax yonent bi فؤادي مرهون بحب محمد sama xol bi laa tayle pour en échange ma jël bëggeelu yonent comme yow tay jii ni ngay mën a taylee sa micro bi pour ñu jox la kaas bi wala ni ngay mën a taylee sa montre bi pour ñu lebal la nàngam moom xolam bi waroon na bëgg moom la tayle pour jël mbëggeelu yonent finalement lii kenn moo koy mën a comprendre léegi nag bi mu ñu ko bëggee jegeel ñun jaam yi ak ñun taalibe yi
mu ne ñu lahu rasu minni wal muhayya wa kalkali wa batni wa rijli wal fuaadu wa ma huna wa saalifati aw kaahili summa jaanibi fa kulli li xayril xalqi bal hal mudaahina mu ne sama bopp sama dënn sama biir sama yaram sama lépp ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama njaboot samay doom wala ahluna wala awlaadu wa saxbu summa ma hawa an muli mulkan wa ma kaana daajina samay doom samay njaboot ak lépp loo xamante ne moom naa ko rek yonent bi la ñeel loolu daf koo wax pour mu jegeel ñu maanaa gi waaye dëgg-dëgg sens bi mooy xol ba nekkatu fa sàkkaa xol bi di bëgg ndax mbëggeel gi bu ko dugalee ci xol bi daf koo circonscrire ci benn place te mbëggeel gi warta am circonscription bu ñu koy tënk هو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني moom mooy sama wéttal moom mooy sama trésor te moom mooy sama xarit bi nga xamante ne moom laay wéttalikoo moom laa wóolu te moom mooy sama sécurité mooy ki nga xamante ne moom ay garantie ورفيقي وطريقي وجوادي وسناني bu fekkee damay dox moom mooy sama àndandoo bi may gungee waaye nag ci yoon bi may dox moom mooy yoon bi itamit xam nga arab dafa am nu muy tuddee yoon ci expression yu bari am na tariq am na sabil am na yu mel benn bu ci nekk am na spécificité bu bokkut ak bu moromam léegi nag lu tax bàyyi utiliser baatu tariqu dëgg-dëgg fii lu tax utiliser wu beneen mot boo xamante ni ci arab mën na nekk synonyme tariq parce que yoon gi dafa jëm ci yàlla te wa anna ila rabbikal muntaha te façon boobu moom la yàlla utiliser ci benn ci aaya alxuraan yi di lay ko utiliser na beneen mais bii dafa bokk ci yàlla yi mu utiliser ci aaya alxuraan yi mooy ñi nga xamante ne nii yàlla daf leen di jubal ci tariqam mu ne nag sama tariq boobu man may jaar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii nii bokkut ak beneen bële mu la wax ne su ngeen ma laajee kan mooy sa soppee kan mooy sa mazhab wala lan mooy sa yoon bi ngay topp mooy yonent bi bii daf ne la moom yonent bi mooy sama àndandoo bi may gunge waaye moom mooy ci yoon bi may dox itamit nga déggee ci lan firil na la ko moom ci boppam isa saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu ki gën ci nit ñi buy dox maa ngi topp ci kawam bu taxawee du ma séq benn jéego c'est-à-dire booy dox fa yoon ba yem foofu ngay yem donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon bi nga xamante ne bis ba yonent bi taxawee rek fa yoon ba daggee foofu laa yem man kenn du mu fekk ma séq benn jéego وركوعي وقصوري وهو ميقات الحسان moom mooy ki nga xamante ne mooy samay palais samay building mooy samay moomeel ba pare tamit moom mooy gën ci samay jéebéer yi ma am samay jongoma yi ma am maanaam وهو بيعي وشرائي وهو عرشي وجناني daa mel da ngaa yàkkamti wala ngaa bañ gaa yi dégg yenn wax yu diis yi alors mooy sama jaay mooy sama jënd maanaam mooy sama njaay mooy marchandise bi may jaay waaye itamit mooy li may gañe gain bi may am moom la mooy samay tool waaye itamit moom mooy xol gi nga xamante ne moom mooy dundal tool boobu noonu ak xol bi nga xamante ne moom mooy bëgg marchandise yooyu noonu yëpp maanaam moom mooy sama aljanna mooy aljanna gi fii jinaan la mooy aljanna gi fële janaan la mooy xol bi fii jinaan la donc mooy sama tool mooy sama aljanna خير المكافى ولذا تام جناني لا ترى ذكرا سواه في فؤادي أو لساني dafa mel ni da nga jàng laysa lii gayrul muqaffa am na ci benn version bu ma gisoon ñu bind laysa lii gayrul mufadda bu fekkee da nga ne laysa lii gayrul muqaffa man awma ku dul yónnentu bi nga xamante ne moom la ñuy topp ay yoonam moom la ñuy topp ay tànkam bu fekkee da nga ne laysa lii gayrul mufadda awma ku dul ki nga xamante ne moom la ñu jotoon maanaam mooy yónnentu bi ñu jotoon ci gëléem yi nga xamante ne ni moom lañ jotee woon baayam ليس لي خير مكافى ولذا تام جناني awma ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que xasida gi bàyyi daf cee def ñetti yëf benn bi mooy daf cee tagg yonent bi ñaareel bi mooy daf cee misaal xaalam ñetteel bi mooy dafa mel ni dafa am situation bu mu nekkoon muy jooytu yàlla wala muy joxe quelques réponses ambiguës
donc awma ku dul yonent bi même bu ma ñëpp bàyyee man ma desee yonent bi doy na ma te loolu moom moo tax sama xol di féex bu ma pertoon lépp du ma am benn chagrin parce que sama xol dal na ci ne am naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam لا ترى ذكرا سواه في فؤادي أو لساني doo gis ci sama làmmiñ wala ci sama xol tudd keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam sama làmmiñ bi doo ci dégg ma tudd ci kenn ku dul yonent bi sama xol bi doo ci dégg tamit ma ci xalaat kenn wala di ci bëgg kenn ku dul yonent bi lu mel nii wax na ko feneen ci ay waxam fa madxu siwal maaxil muqaffa mazallatun wa maylun fa kullul madxi fiihi mujammaa mu ne pour moom tagg keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour moom loolu ak dof la ak jeng donc mbooleem tagg yi ci yonent bi la dajee moo tax mu ne la man doo gis ci man may tudd keneen moo xam ci sama làmmiñ wala ci sama xol ku dul yonent bi إذ أرى ذكرا سواه غير لهو ومجاني ndax tudd keneen ku dul yonent bi duut lu dul ab caaxaan wala sax ak ndof pour moom tudd keneen ku dul yonent bi ab caaxaan la wala ak ndof وابتداه لسواه كيف جن عراني di tagg keneen ngir keneen ku dul yonent bi xoolal baal ma def précision bi wamtidaaxun li siwaahu mën naa laa tagg yow Cheikh Ahmed mais mën naa tagg sa soxna ngir yow donc bu fekkee damaa tagg sa soxna ngir yow mooy tagg naa ko li siwaa li Ahmed Cissé donc bu ma fekkee nag damaa tagg sa soxna ngir keneen ku dul yow mooy comme subtilité bi mu def ci vers bi tagg keneen ngir leneen wala ngir keneen ku dul yonent bi donc li mu bëgg a wax mooy ginnaaw bi mu la waxee ne doo gis tagg keneen ku dul yonent bi ci sama làmmeñ wala ci sama xol mais tamit doo ma gis may tagg keneen ngir keneen ku dul yonentu lan nga ci mën a déggee mooy même boo ma gisee parce que tagg na Cheikhu Tidiane tagg na way juróom tagg na ñeneen waaye lam leen taggee yonentu bi moo tax donc taggul leen ngir lenn lu dul ngir yonentu bi loolu la bëgg a leeralal moo tax mu ne la wamtidaaxun li siwaahu tayfu jinnin laa araani boo gisee may tagg keneen ngir leneen lu dul yonentu bi loolu dafa mel ni ab fiiral jinne la ku jinne pes la moo koy def yàlla noonu ci yàlla musal إنني طول الحياة رب أمن وأماني innani naka man bàyyi boppam lay wax tuula xayaati jiir ak sama dund for all my life rabbu amnin wa amaani borom sécurité la ak borom sûreté yàlla protégé na ma ba lépp luy lor du ma dal لانتصاري بمفاتة وهو عيني وعياني lintisaari bi mu faddaa dafa mel ni sànq damaa def kii bayt bi moo am mu faddaa ngir lan lu tax ma nekk borom sécurité ak borom sûreté mooy yónnentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne moom laay dimbale ko te moom itamit mooy sama protection dëgg-dëgg لانتصاري بالمفاتة وهو عيني وعياني te moom yónnentu boobu noonu sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama bët bu la neexee aynu bi nga firee ko jëmm dégg naa oustaz Barham bi te firee na ko jëmm moom mooy sama jëmm te moom mooy li nga xamante ne moom moo may iir donc loolu moo tax mu wax la ne sama diir ak jamono damay nekk sous protection am na feneen fu mu ko waxee ci bi muy woy naan képp koo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy protection am kooku du ragal pexeeg aji pexe wala loru aji lor ففؤادي مزمان في شديد الهيمان sama xol bi sama diir ak jamono dafay sax ci di nekk ci tartaru mbëggeel haymaan benn la ci tur yi nga xamante ne am na ko ci arab dafa am alxubbu am ashawqu am wajdu am sababatu am haymaan am yeneen ak yeneen benn bu nekk am xaraam al mawadda voilà benn bu ci nekk am na spécificité bu mu am
buñ waxee xayamaan nag mooy comme mbëggeel goo xamante ne dafay mel ni da nga mar ki nga bëgg ba daf lay miirloo léeg-léeg nga mar ba mel ni kuy miir mbëggeel gu lay yóbbee nga mel ni ku xiif mar ki nga bëgg moom la arab di wax xayamaan léeg-léeg mu yóbbee nit ki ndof ci mbëggeel bi daaloon Imrul Qays وحبيبي مصطفاني وصفى لي خد محاني qad xamaani wala qad maxaani wa xabibi sama soppe bi vas-y وحبيبي مصطفاني وصفى لي خد محاني sama soppe bi depuis bi ma fajee ba pare itamit tànn ma def ma ci tànneef yi ci la ma effacé lépp loo xamante ne lu may mën a naqadi la maanaam ginnaaw bi ma amee garantie wu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare itam la ma doon sàkku ci moom ma am ko daanaka lépp lu ma doon naqadi rek neex na ma وهو العبد وأيضا رمزها ابتداني moom yonentu bi moom mooy jaam bi waaye ba tey tamit ramzom mooy description mooy ha uttadaani am na ci benn xasida bàyyi bu muy wax naan fahu sifatu muhammadun lam yaarifu gayru ilahihi yadiqu min alkawni an xamli kawnihi fahu sifatun shabbahtuhu bismi faacili wa laysa bi shibhi almustafa gayra aynihi maanaam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam melo la goo xamante ne dafay niroog la muy melal donc meloog yonent bi mooy haa ut tëddaani haa gi nga xamante ne moo nekk ci allahu tëddaani gi am foofa mu ne loolu mooy lay représenté yonent bi moo tax foo tudd yàlla rek faa nga tudd fa yonent bi pour tudd gi mën a mat وهو عين الاسم والحرف في الدقيق المعاني moom yonent bi moom mooy jëmmu al ismu bon bu fekkee dañuy wax al ismu ci arab mooy tur un nom bu fekkee dañ koy wax nag ci xaqiqa ismullahi al azam bi nga xamante ne moom mooy bon nga baal ma waruma cee kii mais moom mooy jëmmi tur bi ba pare itam moom mooy jëmmi xaraf xam nga xaraf mooy lettre nga xam ne mboolem wax ci xaraf la commencé moom yonentu boobu moom mooy jëmmi xaraf googu li taxqiqil maani ngir dëggal maanaa yi nga xamante ne moom lay nit ñi di war après parce que tey jii boo waxee dara li nga wax dafa nekk ci sa cerveau bi ba pare nga doog koo mën a wax boo liiree dara li nga liir dafa dugg ci sa cerveau bi balaa sa làmmiñ bi di ko mën a génnee bu fekkee da nga koo wax ci kaw après nag maanaa bi doog a construire ci sa làmmiñ donc maanaa boobu ngay génnee ci mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ak yonent boobu ak teewam gi mu teewal péyu yàlla boobu nekk wutalu yàlla ci mbindeef yi moom yonent boobu moom mooy jëmmi tur bi te tamit moom mooy jëmmi xarf bi ngir saxal maanaa boobu nga xamante ne moom la nit ñi di wëri après وحبيبي ومعادي في تقاص والتداني moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama soppe moom mooy samay deltuwaay samay rendez-vous yi nga xamante ne même su ma amee lu may dikkal rekate moom la ci lu sori ak ci lu jege maanaam bu fekkee ne tamit ku ma bañ la wala ku ma bëgg la mu aad lépp ci ku jege wala ku sori yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom doy na ma ci loolu walis koo xamante ne bëgg na wala koo xamante ne bañ na koo xamante ne ku jege la wala ku sori ku jege ki moom mooy jël palaasu soppe bi ku sori ki moom mooy jël palaasu noon gi parce que bu boobaa jegeeg maanaa lay doon ak sorig maanaa mais du nekk jegeeg jëmm وهو دائي ودوائي قد براني وشفاني moom yonent bi mooy sama feebar gi ma feebar waaye tamit moom mooy garab moom mooy saafara bi ma faj maanaam bu fekkee lii mooy virus bi la feebar vaccin bi la faj tamit même chose bi la kon yonent bi mooy feebar gi waaye tamit mooy saafara si amul beneen saafara bu dul moom wax na ci benn ci xasidaam yi ci sayrul qalb je crois bi mu feebaree mag ndikkal ko ñu ne ko bul dem aji ren parce que nangam ak nangam mu ne leen su ma taxawee ci kanamu yonent bi rek bépp feebar
sori na ma ba am na sax ci benn ci xasidaam yi bu ma tabibi qaribun hal siqaamiya tasmau yuqaabiluni yowmil muqaffal mushaffau sama feebar gi ndax yaa ngi dégg tey la ma sama médecin bi di recevoir donc moom yonent bi mooy feebar bi waaye moom yonent bi moom mooy saafara bi may faj te faj na ma ba pare itam libéré na ma ci lépp loo xamante ni moo nekkoon ay jéngu yu ma tënk ليته الوقت حماني وصله فهو كفاني laytahu xellente woon al waqta léegi daar xabaani may na ma moom yonent bi waslahu jokkoom fa huwa kafaani loolu rek doy na ma maanaam ellente woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ma jokkoo may ma une connexion sama digganteeg moom mu ngi mel ni tey ji nga bëggoon na jot président nga ne xellente woon président recevoir ma tey donc ellente woon yonent bi ci moment bi may waxee nii rek mu branché ma loolu rek doy na ma داء شوقي كل وقتي في شديد الهيجان li nga xamante ne ni mooy sama feebaru cofeel ak shawqu wax naa la sànq ci turu mbëggeel yi nga xamante ne am na ko dañ koy firee nammeel itamit mbëggeel gu ànd ak nammeel ci jamono ju nekk dafa nekk ci taruk mbëggeel gi ma am ci yonent bi maanaam liy feebar di provoqué sama cofeel dafa nekk ci ngël mànde gi may am chaque jour muy gën a tar ci jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam candidature ذل نفسي وهواني مغفري روض الجنان malgré sama toroxtaange da ko neexul ba neexul mais ki ñu la tuddee mën na wéy de dafa mën wéy lu neex lay wéy maanaam boo bëggoon bis dañuy dugg ci façon bi muy woyee di nga gis kéemtaan c'est-à-dire mu ne sama toroxtaangeeg bakkan ak sama doyadi te wax dëgg yàlla toroxul doyadiwul bakkanam toroxul doyadiwul waaye loolu daf koy wax par modestie ci jaanibu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama doyadi bakkan ak sama suufee toroxtaangeeg bakkan waaye tiitar bi ma am fierté bi ma am rek mooy rawdul janaan yi mooy présence su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne mooy sama aljanna donc loolu rek doy na ma fierté tey jii nit ki bu fekkee da nga koy xeeb yàlla may ko martaba boo xamante ne amoo ko mën na la wax ne malgré li ñu may xeebee am naa loo amul donc doy na ma fierté kon bàyyi tamit li mu bëgg a wax fii mooy malgré sama toroxtaange ak bakkan ak sama doyadi sama fierté mooy lii nii ما بقى لي من بقائي من غرامي وحناني awma lenn lu ma dese maanaam perte naa lépp ndax lan ngir cofeel gi ma am ci yonent bi tax na ma perte lépp perte naa képp koo xamante ne waroon na ma assister perte naa képp koo xamante ne waroon naa xaritoo ak man généralement nit ki bu nekkee ci yenn xaala yi moo xam mu nekk ci xaala wu woote jëm ci yàlla wala mu nekk xaala wu wax dëgg wala mu nekk ci xaala wu mbëggeel gu tar léeg-léeg yàlla mën na koo nattoo ay nit ñu ko dul comprendre di ko wan ginnaaw di ko dëgg di ko calomnier daa mel ni ci loolu lay dugg moo tax mu ne maa baqaali min baqaayin aw ma kenn ci aji des ku ma dese j'ai tout perdu ndax lan ndax xaraam bi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xanaan bi ma am ci moom cofeel bi ma am وصفيري وبكائي وأراني لا أراني samay jooy ak samay rongañ yu tar ndeysaan maanaam danga may gis te doo ma gis ah waaw ndax par exemple jooyam ak arrêté jooyam lépp mbëggeelu yonent bi moom moo koy provoqué am na fenn fu mu lay wax ci sayrul qalbi إذا نظروا نحوي أكفكف أدمعي وإن غفلوا أرسلت دمعي مطلقا فقيد وإطلاق لدمعي كلاهما وذلك حال الحب حين تحرقا ولا حال الحب كيانا بندي mu ne buñ ma xoolee ma fomp samay ronxañ waaye bu ñu ëlbatikoo rek ma commencé waat tuur samay ronxañ mu ne nag tuur ronxañ yooyu noonu ak téye ko yépp benn xaal la buy firi wala buy
représenté xaalu mbëggeel وسفيري وبكائي وأراني لا أراني وأراني لا أراني. donc gis googu noonu di feeñ ci moom ak li nga xamante ne moom la ñuy ñàkk gis ci moom moo xam muy ay ronkoñam wala muy mbégteem wala muy jooyam ci xaalu jooy ci mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy naqaram ci xaal gi nga xamante ne ñi koy naqara jàpp nañ ne ñi ngi koy naqaral yooyu noonu yëpp daf koy fegee mbëggeel gi nga xamante ne am na ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. لا إني فارس لحالي قد دهاني ما دهاني. yow mi nga xamante ne yow yaay aji yedd sama allawmu mooy ki lay yedd yow mi nga xamante ne yow yaa may yedd maanaam yërëm ma moo gën nga may yedd maanaam boo mënoon def arisaa u mooy nga bind xasiida goo xamante ne comme mu jooy ku dee la def ay kii ci moom ay témoignage yu baax ci moom donc yow mi nga xamante ne yow yaa may yedd yërëm ma moo gën nga yedd ma ndax xat dahaani maa dahaani li ma préoccupé daf maa préoccupé te xamoo ko mënoo ko comprendre donc xaal bi ma nekk daf ma doy sëkk te mënoo ko comprendre moo tax au lieu nga may yedd yërëm ma moo gën nga yedd ma. كم قليل قد جفاني لغامي ورماني. bëriyaat na xarit goo xamante ne nii xat jafaani dëddu na ma wala jam na ma ci ay baat wala mu wan ma ginnaaw li xaraami ngir cofeel gi ma am ci yonentu waramaa ni moom xarit googu loolu ba pare mu may sànni ay baati mbañeel wala ay baatu jëw wala ay baatu yàq der. رب سنو كنت أرجو وصله ثم جفاني. rubba sinwin naam. Seydina Issa Laye Samb mu ne gàmm gi muy waaj man maa koy sikar yaa koy firi mais man suma problème mooy yàlla bu mu doon Sénégal ndax damaa daw te bu dee Amérique yore ko visa gàmm gi fan la ñu def ko online. xanaa gàmm virtuel rubba sinwin رب سنو كنت أرجو وصله ثم جفاني. rubba sinwin kuntu arju waslahu summa jafaani. bëriyaat na sinwu boo xamante ne ni doon naa yaakaar mu jokk ma waaye au contraire daf ma jam. as sinwu bu ñu ko waxee ci arab mooy nit koo bokk frère boo bokk ak baay waaye maanaa gi mën nga ko gën a yaatal nga ne bëriyaat na mbokk mu ma yaakaaroon ak jokkoom maanaam ak soutien wam ak protection wam mu nekk ki nga xamante ne moom moo ma njëkk a attaqué moo jiitu ci attaque yi moo jiitu ci calomnie yi. ليس لي اليوم خليل غير ما منك أتاني ونهاني ولهاني وشجاني ونفاني. ليس لي اليوم خليل غير ما منك أتاني. moom sinwu boobu maanaam moom frère boobu ma yaakaaroon pour mu jokk ma te teg ci jokkuwut ma mais mu def le contraire mooy mu doggu ma wanaxaani ba pare mu tere ma li ma nekk wala li may woote jëm ba pare itamit mu jam waaye itamit mu dàq ma maanaam mu génne ma fa nga xamante ne fa laa nekk wala fi nga xamante ne foofu laa dëkkoon. laysa lil yawma xalilun aw ma tey benn xarit xayru maa minka ataani lu dul loo xamante ne ci yow la jógee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci man maanaam aw ma kenn ku ma bëgg tey wala kenn ku ma xaritoog tey ku dul koo xamante ne dafa maa bëgg ngir yow wala koo xamante ne dafa xaritoog man ngir yow waaye lu dul lii rek wan nañ ma ginnaaw dëddu nañu ma bal sax ñi ngi wax naan naa bàyyi li ma nekk waaye tamit génne nañ ma fa ma nekk. غير هذا قد خلاني
عادلا لكل آني keneen ku dul kii maanaam keneen ku dul ki nga xamante ne daf maa bëgg te yow nga tax wala koo xamante ne daf maa topp ngir yow nga tax wala mu xaritoog man ngir yow nga tax keneen ku dul kii rek bañ na ma keneen ku dul kii rek dëddu na ma keneen ku dul kii wañ na ma mbañeelam ba pare itamit mu nekk ku may éviter jamono ju nekk mais ni ku may daw daal maanaam je suis devenu infréquentable ñëpp ak may daw ñëpp ak may dëddu خير هذا قد خلاني عادلا لكل آني keneen ku dul koo xamante ne dafa maa bëgg te yow nga tax rek bañ na ma dëddu na ma éviter na ma ci jamono ju nekk مزقوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني yàq xotti nañ maanaam bu dee da nga koy firi littéralement li nga koy firi mooy xotti nañu sama der wala ñappati nañ sama der mais boo koy joxee sens bi mooy yàq nañu sama der calomnier nañ ma toroxal jéem nañ maa toroxal bëccëgu ndara kàmb ba pare itamit ouvertement nëbbuñu ko seen ndooneel gi ak seen mbañeel gi dem nañ ba jéem ko appliquer ouvertement ba pare itamit ñu génnee ma fi ma nekkoon sama dëkkuwaay sama kër baay ñu génnee ma fa bëccëgu ndara kàmb دون ذنب غير أني هبطا في جناني liñ ma def noonu mooy mbañ gi ak génne gi ak saaga yi ak calomnie yi ak dëddu gi defuñ ma ko ngir dara ndax awma benn toor bu ma leen def wala benn bàkkaar lu dul mbëggeelu yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi nekk ci sama xol loolu rek lañ ma bañee loolu lañ ma doon calomnier وأرى لو مسقوني بمواد الهندواني waaye nag même su fekkoon dañuy xotti sama der maanaam dañuy ñappati sama der ak jaas ak hind yi gën a ñaw duñ am li ñu bëgg même bu fekkoon dañ ko def maanaam li ñu def nii tuuti na ay yàq der ak loo xamante ni ci wax kese la yem loolu tuuti na suñ jëloon jaas yi sax وأرى لو مسقوني بمواد الهندواني su fekkoon ne yemuñu ci wax ci làmmiñ yemuñu ci xeex ci baati nag ay kii waaye dañoo jël jaasi di ma jéem a dogati sax même bu fekkoon dañoo def loolu bayti bi ci kanam moo koy firi lam yanaalu ma لم ينالوا ما أرادوا قد مدى وكفاني donc bu fekkoon dañoo jël sama yaram bi di ko daggati ak jaase yi gën a ñaw duñu am mukk li ñu bëgg te loolu décision la bu yàlla décidé jàll na te loolu doy na ma maanaam protection bi ma yàlla may ak garantie bi ma yàlla jox doy na ma walis may gestu seen nooneel gi وأراني لست ألفا تائلا مر الأواني maanaam te duñ ma fekk mukk ma nekk kuy faale li nga xamante ne moom lañ may def te jamono yooyu wéy na ba pare maanaam sant naa yàlla ci bi ma protégé ba li ñu bëggoon ci man duñ ko am mukk sant naa yàlla ci bi ma joxee garantie boo xamante ne jamono giñ may mën a influencer wala ñu mën ma lor ba yàq samay mbir wéy na عللوني جيرتي من ذكر من يتلو المشاني yéen samay dëkkaale maanaam jiiraan yéen samay dëkkandoo na ngeen ma bégal na ngeen ma nàndal ci tudd yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne moom moo daan jàng almasaani muy fatihatul kitab wala almasaani muy alquran donc na ngeen ma bégal ci tudd yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi mel ni dafa toog ak ñoo xamante ne dañu koy déglu mu di leen nettali la nga xamante ne ci la jaar waaye nag ba yàgg mu ne leen tudd leen yonentu bi ngeen bégal ma ci loolu doy na ma رددوا لي ذكره حين سبى لي وحماني na ngeen ma répéteel tudd yonent bi maanaam dee leen ma répéteel tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma tànn ba pare moo ma protégé moo ma génnee ci li nga xamante ne moom lañ ma doon pexeel te moom moo ma aar donc na ngeen ma di fàttali tudd yonent boobu noonu jamono ju nekk وكفاني تهوبا لست أدري من قلاني وكفاني تحبا لست أدري من خلاني
téere yi dañuy faral di bind léeg-léeg xubban boo waxee al xubbu moom mooy mbëggeel gi boo waxee xibbu mooy ki ñu bëgg ki nga xamante ne moom nga bëgg te bàyyi li mu bind yaakaar naa mooy wakafaani taaha xibban te loolu mooy gën a ànd ak sensu bayti bi yonent bi doy na ma aji mbëggeel maanaam doy na ma amoureux ki nga xamante ne moom laa bëgg ba pare itamit lastu adri man xalaani xàmmeetuma wala xawma bu dee baatu adri nga firi littéralement xawma lay tekki waaye boo ko jëlee ci sensu bayti bi mooy mënumaa ràññee ku ma bëgg ak ku ma bañ waaye nag littéralement li muy tekki mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma aji mbëggeel ba xawma ku ma bañ lastu aghsha kayda aada in wala jawra zamani doonuma koo xamante ne dafay ragal pexey noon wala jengu jamono maanaam jamono lu muy jeng-jeng ci man lu mu may trahir wala noon yi lu mu may pexeel doonuma ku koy ragal fa magani fi zamani wa zamani fi makani sama jamono mu ngi ci sama temps mu ngi ci sama jamono sama jamono mu ngi ci sama temps maanaam sama jamono mu ngi ci sama waxtu mu ngi ci sama jamono xam nga alquran dafay yàlla bi muy wax ci boppam dafa wax ne lépp ci yàlla dafa mel ni lenn la wa ma amruna illa waxidatun kalamhin bil basar léegi nag moom am na fu mu toll ak boromam foo xamante ne buñ koy firi zahir pour jegeel ko lépp lenn la ci moom ndogalu yàlla yépp yu neex yi ak yu naqadi yi melokaanu jaam yépp ñu ko ci bëgg ak ñi ko ci bañ ñi ko ciy jublu ak ñi ko ci dëddu lépp lenn la ci ñoom gisatul leen donc moo xam ñu bëgg tey wala ñu bañ suba moo xam ñi bañ tey di bëgg suba wala moo xam ñi bëggee Sénégal di bañee Mauritanie wala di bañee Nigéria lépp lenn la ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la gis loolu benn firi la beneen bi mooy fa makaani fi zamani wa zamani fi makaani maanaam temps bi nga xamante ne moom la am ci kawnu bii ci dundin bii ak nekk gi mu nekk ci kawnu bii benn la amul changement ndax ci benn xaal lay nekk mooy xaali ma al Mustafa la aqla yudrikuhu sallallahu alayhi munzilul kutubi sama xaal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xel mënu koo daj kon kooku du kuy soppeeku ndax xam nga tey ji yow Cheikh Ahmed mën nga mer tey ci kanam tuuti nga kontaan mën nga am 1 million tey ci kanam tuuti nga am 5 millions waaye moom xaal bi mu nekk xaal boobu du soppeeku mukk moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii beneen firi la léegi nag am na 3e degré boo xamante ne wax dëgg yàlla mënuma koo firi ci penc loolu waxu aarifina billahi la wa salaatu wa salaamu fi tasarifil awaani maa ngi julli ci yonent bi wala julli ak sëlmal ñeel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay taqdir fi tasarifil awaani ci biir ëlbatiku jamono wala ëlbatiku xaal quelque soit xaal bi ñu mënti nekk quelque soit jamono bi ñu mënti nekk julli ak sëlmal mu ngi nekk ci ki nga xamante ne moom la lay tuddal ci bayti bi ci topp min zawati zati tatra nawataha ma kafaani julli googu di jugee ci jëmmi yàlla ji di toftaloo di tegtaloo jëm fan jëm naxwataaha ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa kafaani tànk yonent boobu noonu sallallahu alayhi wa sallam ma nga des ji di ma doy te du ma sa denc di ma doy summa ali wa sihaabin saramu waslal gawaani ci biir julli googu ginnaaw bi ma ko defee ci yonent bi tamit na toftaloo wàcc ci ñi nga xamante ne ñooy aalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu waxee aalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy asxaabul kisa mooy sayidna ali sayidatuna fatima sayidna hasan sayidna husayn ak seeni njaboot ba pare itamit wa sihaabin ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam julli googu na nekk ci njabootu yonent bi ak saxaaba yonent bi nga xam ne dañ ciy boole ay soxnaam ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko gëmoon ci jamonoom ñan ñooñu mu jox leen melo bi nga xamante ne moom la doon wax ci commencement bu wax ji saaramu waslal gawaani xam nga ci commencement bi daf ne la saari man waslal gawaani fii mu ne la ñoom nag saaramu ñoom saxaaba yooyu ak njabootu yonent boobu ñoom dog nañu lien bi doxoon wala bi waroon a dox seen diggante ak alxawaani yi mooy jongoma yeeg jéebéer yi nga xamante ne ñoo leen mënoon na baare
ci seen yoon jëm ci yàlla donc lam la digal ca commencement ba jox na la exemple boo xamante ne war nga leen a mën a roy te moom mooy njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam te mu melal melo boobu ci ñoom saara mu waslal xawaani comme ni mu la waxee ci commencement bi saari man waslal xawaani Cheikh Baye kontaan na هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله